Samba. Hilal. Nama Nala. Hilal Malarang. Walau dia pun di rumah Fili. Takut. Abang tak pasal kamu. Oh. Maka nama bunyi Megi. Kamu pun kenal takut. Mi acah tahu eh. Andai ruh kaisi Allah jabi. Doa ya, Ma. Sima yang. Samba lulu dia pun di rumah Fili. Kulu umu wafi indi nak. Acah gumeti. Samba ya bala weri kor gidi nyong. Sama khalis gida akuma dey fekk ci sama kene lan mo tax bi pa ngay xaar makoy jeli ci de de yow xamal dekk bi dafa deger lawa suma nekkat yi dama jaay ngol ba son ngol baangi ni jarul lawa yeen ka gida mi la ya lop jaay na ba son munu ngol baangi ni munu ma xam lumay def sa da ngay def ndank xam ma dama la bu so gisee wallahi mi adani hajo samba mi fada ta goy de xaar da fi amul de buma la don masé dila dampa dila defal yu baxé xaro wonde dekk bi dafa deger soy jaay ngol ala sama yo buma la don jox da nga xaron be ngoñ gi jax walay laaj na buma la ko don jox da nga xar be ngoñ gi laaj e waxuma lol de xamuma ñak fayda nak te musuma ñak fayda du yow xam nga ma bu ba bandi ka paris pank yamuma ci de defal dank la wax na leer defal dank la wax dama sa kanam bu ñame gi dama ñew defal la ko ko essay mom dama bëgg ci num gëna nexé gëna ga nga ko giini nak bu du lor ni lay def di dem wata na ngam goy acci wallahi am na luma yor fi luma war na dépenser déjà way bay mo jox la ko teja deg waw buguma la ñakalawa nang do ka ki dom nang jall mi dara mos fo ma def la wa sa fi samba nak xam nga nak yow yaay sama lo yaay sama yef suma la amu tor mom buma di bëgg ñu xlo ba lego legi na da ngay comprendre nak barki rek ila la def buguma la ñakalawa deg barki la biel ci ba averti ke no ma tin ci sala wa luma la din ci bay be koor gi jeex fo ma defat fo da den ci lo xamne mom nga melni doxini salum salum barki rasulullah jaram barki rasulullah be non hanno billahi wallahi lu war na dépasser sa joxe na ko lawa le numay defé ngol la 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 no capo parle le social nanan bi kemi yoll international wuy mo xolal pourquoi ça nga def lu wax tekkel du ko wax ay pourquoi ça dama ne daaji ya ko nak daayu daaw ko ya ko nak daaw ji ga ya ko nak gu ren gi ya ko nara pour le pousser ci lolé sama rat wa sama waji dafa dala daayi daayi la ya nga nekh ba li ala di tafsir mu bax bi ya nga nekh ba li yow xala xamone ñun diwi li bu la am nonu di la dama la ñun heure bu saison bi tejé de rap moy ramadan gi ñu ne koor bi mom bu ñëw ñun da lay costé li nane ba do costé ñi la lay def ni ndax du non programme koy waya foy sama mayale foy teugue sa bongo tamon ku la xamna na tamur major bu mag bi man sama ramay dundal man waya na may dundal kon bu koor gi ñëwé saison bi tejj fan lay dépasso motax mané xara ma sét sama waji def bu lu mbadara metti wala bang ci jamba kenn du yow ci dekk bi alhamdullilah tafsir bu baax baangi lom social lom difference ne na ko ta tawra ta ba tarti ki sa mbax kin ta tawra baxtin ki nda pax ki nda ta tawra kin dog nga bu mu gatti la ilaha illallah bu don heure momo joxe ma sama ben baram dag ba tay kuñ na kuñ du doxe ni par ki yeren ci bi dede du ma ko laal bay li lo da nga neex kenn du yow ci dekk bi dekk may tegal man la ilaha illallah dafa ci benen koral xana li moy dagay koor ba korite ba tabaski ba tam xarit bu la nexe magal begna ci yow bu won ak yow adna tukki deug la jago bok dara metti wala bay bay li ngay def bay ay ki sa ta pak ki sa mbak wa sa ki kin bak wural ki ki tak tak wa ki tir la ilaha illallah tejé koko barki ri ci li day jommi la defon jommi ba ligi yagi la sama xel la ci waaw xana xamane suukar du bay neex ta fa ndox dal ta fa tay bu fa ne fek fa tepp tepp jëm na sax mak lele ma ba ko xalé yi may wañu la gisoom ni mo sonne ko wéru koor bi ni da ngay mais xam nga wéru koor xalé bi li di neex mo neexon barki yonent bi yeme yeen yeen ñun ngeen wër ñu nit yeen yeen li wër kon fa ñu wërante faaw di dëgg ñu dundal dama tok nak jëwel ma ko ñak ci rew dëgg la yéne dundal rew hmm waaw yéne dundal rew suma la gëjë gi ci rek sama xol ñu bari na dañu yaakaar téma set ci ñu bari dañu yaakaar na ñun dañu bari wax rek di ngalé xamul ni geewel ba jamono yu baax bu xaré ma saara am geewel ci ju de ko bari taxaw ci kanam gay nan tuy mu na gwan ki tan gwan reng bari nan tuy mu na dan ci gi tan gwan ba ci tan ci ta ku gwan ba ci baax
bari da tuñ mo la wonta digg sa ba ñepp dé mu doga dé mais bëggu na la tek timana soxna ci ndeysaan dafa genn sama xarit bi may ñu lay lacc chaque jour wa parce que fa dé passer dajé nañ mu nam merena la ndax gën nga kër mo rabbi koor bu joté ma jommi xam ñu koor bu joté ko ñu la doxé amuñu fuñu wayané may na sét sama jëri ku ci melni yow